جزاك ربك في دارين يا حسن خيرا بجاء الذي من نجل الحسن والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي رضوان وتمكين. xam naa ñu ngi jaajëfal Sëriñ Saaliw ci waxtaan wi tegu na ci yoon lool tabaarakallah. xam naa ku ñibbi bu soobee yàlla yi ñuy enregistré da nga ko mën a dégluwaat déglu gu leer. moom li mu doon wax itam ci diggante maam Cheikh Ibra ak sëñ Daaru moom amul daanaka lu ñuy waxtaane boo tuddee kii rek tudd nga ko te des. yàgg nañoo bokk ca nekk fa Sëriñ Tuubaa ba noppi itam xam ngeen diggante soxna Astu Jóob mi nga xam ne mooy way juru sëriñ Abdourahim ak sëñ Ousmane Ndiaye ak sëñ Ousmane Ndiaye ak sëñ Abdou Khadir maanaam soxna maam say Ndiaye mooy way juróom waaw mooy way juróom kon xam nañ ne loolu moom lenn rek la ñu ngi ko ci sant bu baax a baax. di ci teg sëñ Baalo moom dafa woon naa lekk ceeb rek la man waaye ndeke ne man la leneen waaye nag bi ñu génnee kii yi di lal rek la daan ne asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi koy xaaraan mbubb mi ba léegi nag. xam naa na ngi jéggalu nag di wax ci kanamu suñu kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy fi jeexantalu suñ daaru ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax kenn ku nekk cër bi waroon ci yow ñu war la kaa jox defe ko nañ ko war a defee wax dëgg demewul noonu waaye nangu leen koy jéggalu bu baax a baax ak bokk toog jataay yeeg bokk di yëkkati kàddu ci seen kanam. waaye jataay ren bi nag am na lu ci bees mooy ne ndaw ñi wax dëgg bari nañ fi lool tabaarakallaa loolu nag day dalum xel lu gënoon a bari da ngay gis mag ñi nga daan gis rek ngay gisaat. waaye ren ji boo xoolee te seetlu dafa mel ne ndaw ñi xaw nañ fee bari te loolu nag mooy dëgëral yaakaar te yàlla na yokk lenn itam barab bu mel nii nga xam ne foo rek lañ fiy def ak wax lu dul noona bu nu yàlla dimbalee ba ñu yëkkati fi kàddu yàlla julli fi ay waxtu yi juróom jàng fi alxuraan jàng fi xasaayit loolu mën na noo defal lépp lu kawe suñ njort ñu ngi ñaan yàlla nañ ko yàgg a fekke yàlla na yàlla def jàmm ci àdduna bi yëpp waaye rawatina ci sunum réew ca Sénégal ak ñi nekk ci réew yi ci àdduna bi nga xam ne fu ne waay jóge na fa tey ñëw fekke si bés bi ñu leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla allahumma salli wa sallim wa barik ala al aadi al amin sayyidina muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbi sawi radwan wa tamkin. جزاك ربك في دارين يا حسن خيرا بجاء الذي من نجل الحسن جزاك ربك في دارين يا حسن خيرا بجاء الذي من نجل الحسن جزاك ربك في دارين يا حسن خيرا بجاء الذي من نجل الحسن حتى تجوز الذي ترجو تعمل ممن له قد بدل الكتمان والعلن فاعلم بأني يرى دين عنك مطلب أن جاك الفوز من مولاك والمكان ولا تزل في التقى وروج مجتهدا
كي لا يلاقيك الإسيان والفتن ولا تزل في التقى والرشد مجتهدا كي لا يلاقيك الإسيان والفتن